كيف الحاج ماندا الشيخ ماندا ñong lay sant tay jeuf sunu nuyo def ci sa loxo ba jotone ñuko wa jotaay bi yeb senegal bi yeb ak julit ñep fofu di nga wax deug la na mënañ dem lool ñun sunu bop ñi ngi fofu ci warale wax deug yalla and bi rafet na lool ñaan yalla sambal leen seen diine li ngeen toy wor ci teranga yalla yalla yobal ko ah di nga wax deug la jamono ji ñi ngi ci wër bu tedd wo xamna ñi ngi ko tudd safar wër bu tedd wo nak ci la serigne touba yalla dogalé yeen bu reuy bi nga xamné da ko yeen won du liggéeyal bopam kessé waye liggéeyal képp kuy wax la ilaha illallah muhammad rasulullah kon bobu mom nañuy wax né mom moy mu jattit niko yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxé né inna allaha yab'as li hadhihi al-umma ala ra's kulli 100 sanna man yujaddid laha dinaha yalla dina yabal ci téméré at yu né dina sayyidina muhammad bi ay nit ñu bax ñoo xamne dañuy taxaw dina ji dello wat nit ñi tek leen ci yoon tek leen ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam yalla dogal serigne touba nak ci téméré at yoy ci la bok motax mu bind waxal bopam né wa bi jaddidi sabil bila aidan aw arabi yo yalla ma ngi lay sant def gi ma def ma bok ci ñi nga xamne ñoy yeesal dina sayyidina muhammad bi ñoo bok ci téméré at yi ñi nga xamne ñoy bok ci ñukoy yeesal kon motax mu dajé bayti ne bila aidan aw alami ci baña nono ak kenn waye baña metti tal kenn lolu boko déggé moy li yalla wax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam fa bima rahmatin min allah ilinta lahu walau kunta fadzan qalid alqalbi lan fadu man hawlik yalla dafa wax yaronte bi ndax xam nga sa message bi lutax mu jall sa mission bi ndax xam nga lutax mu jall sa yermande motax mu jall kon yermane kep kuy wote ci yoonu yalla da nga wara yermane ci jabi sax yalla dafa bëgg ku yeram jabi kon lolu motax serigne touba waxe ko non serigne touba moy ki nga xamne mo ñew pour yeesal diine bo tay lepp da ko bind li mu bind nañi wax ndax mo wax ne diinun siwa islam ila yuhadu inda ilahi wa bihi nujaddidu serigne bi neena diine bu dul diine l'islam yalla gëremuko ñun nak dañu ñew ngir yeesal ko serigne touba dafa mass non ki mo ne ñun pour yeesal ko ñun gi lan nga ci déggé l'islam du diiné man dong waye l'islam diiné ñun la loolu lu la koy jangal motax bo ñëwé ci suratul fatiha ñu ko tuddé waat suratul du'a moy lan suratul ñaan ñu koy tuddé ba tay suratul shifa ndax da fay fay yo tour yi nga xamné mom la yoré dafa bari lutax lolu ndax bo ñewé li ngay ñaan sama borom ci julli yëpp moy ihdina siratal mustaqim waxo ihdini mo yalla jubal man rek way ya ngi wax ihdina bo yow yalla yal nang ñu jubal ñun ñëpp kon l'islam diiné mbolo la l'islam du diiné bo xam égoïste la nit ki yow doong rek dédét l'islam diiné ñun la way du diiné man rek kon lolu jara baye xet da kon serigne touba ngi non yalla dogal goor yalla yu bax yi nga xamni dimension serigne touba te yalla dogal sen xol set wi ci yalla won len ñu gis ñu nangu ku melni abu muhammad al kunti ci ndiasat dafa wax ne param wax serigne touba dayo ndax ñom ñoko mëna témoy ñun mënu ñu témoy serigne touba dafa wax ne inna allaha kashafa lil awliya an maqamin azizin inda la yunalu illa bi bala'in min a'zam al balwa فلم يترشح له الا شيخ احمد بامبا خادم رسول ابو محمد كنت في نجاسا دا فا واخني يالا دا فا تك غور يالا ييب نينن درجه جي كو تي بغا ييك ناتو يانغي ني نينا ييب اريير واي سيرن توبا ريك مو نانغو جيل انغاجمان بو انغاجمان بو بغا نك كا خامني موم لو سيرن توبا فاسيني جيل سيرن توبا بام كوي جيل دا فا جيل داكو جيل دي تانت سونو بورو motax mune yow sunu borom fatax da baba shukri fi shahri safar yow yalla ubbil nga ma buntu ci sant la ci wéru safar nga xamnañ wéru safar wo ci lan tay tambalé ci nañu genn serigne motax serigne bu baxné xaritu yow ma sabti samina ashar li khidmati al mukhtari fi shahri safar nena man ci genn ci wéru ñu wax safar muy wéru bi ñu nek la ci suñu safar motax ma genn man serigne touba ci khidmati al mukhtari ngir liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey rasulullah nak moy liggéeyal l'islam liggéeyal l'islam moy liggéeyal sunu borom liggéeyal sunu borom moy liggéeyal julit ñi kon ñu dégg ko nonu ndax bo gisé serigne touba waxé non lepp lo bëgg am ci yalla da nga ko jaar ci yonent bi ndax buntu bi
moto serigne touba di wax ne yalla tax ma tekkal yonent bi jël ma womar ma jëw ci sama borom kon motax serigne touba wax ne kep ko am xel ku ne bana li kulli man ko ma qulu anna wasilati huwa rasul ko am xel ku nek rek bi nga xamne man serigne touba ko wasila ci sama borom modi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lolu lu jara baye xel serigne touba xam ngeen ni l'islam mi ngi taxawé ci deret xam ngeen ni l'islam mi ngi taxawé ci jihad xam ngeen ni l'islam mi ngi taxawé ci gaday xam ngeen ni l'islam mi ngi taxawé ci lansar yi nga xam ni ñoo gattu do won nga xam ni muhajir yi nga xam dañu bayyi won seen kër bayyi seen dëkk bayyi seen alal bayyi bo xam ni bayyi bu metti la ndax lutax ñu def lool ndax bëgg l'islam rek taxaw lutax ñu def lool ngir rawale seen diine l'islam motax Serigne Touba bu mu ñëwé nak fofa la fofa goor yalla yi jaarul mu yonenti ak sahaba yi fañu jaaroon ci gaday ba yalla wax ne lil fuqara al muhajirin alladhina ukhrijoo min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allah wa ridwana wa yansuruna allah wa rasulahu yalla tekki wulay ko musa de ko ñoo ñoo tekk yalla wax ne ñinga xamne ñu ñak ñu xam dañoo bayyi seen kër bayyi makkatul mukarram bayyi seen soxna bayyi seen njabot bayyi seen alal bayyi seen kër bayyi seen am waye defuñu ko ngir sakku ngeureum suñu borom daal dem ci dëkk bu ñu xamul muy Madinatul Munawwar waye yalla yëmul ci lool de neena ñooñu mo gi nga xamne dañu dëkk da tax Serigne Touba bo dëkk fam ci ñoo ci mëne bi ci tégu modi lansar yi nga xamne ñoo leen gattu ñoo ci tax gacc ndara ndax li leen nga wacc ci dëkk kenn du la dala waye ñoom dañu wacc ci dëkk bo wa lansar yi gattu ndu leen ndax dañu jaayante won ak yoonte bo xam yoonte neeku ñu fekk ci Madina ginaaw fi dafa xat ci yeen ñu ngi leen di mbugal di leen sonal ñew leen ñun dinañ leen téral ci suñu dëkk ni jaayante ak yoonte lolu ba ñu ñewé ñu gattandu yonent bi dañ ko waxaw motax alquran addu ci contante wax wal ladina tabawwa'u dara wal iman min haqqihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma udu yusiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasama ba ay ji jeex yalla sant nak ñi nga xamne gëm yalla motax ñu wacc seen lan gëm yalla motax ñu fassé seen ñaari soxna ñi amon ñu bayyi kenn ki fa idam jeex ñu jox ko kenn ci muhajiri ne ko da nga bayyi ci soxna ko jël soxna bi kon nonu la yalla tagge ñoñu bañu jeex yalla daldi wax nak ci gattal ñoñu topatuma len benn bakkar motax yalla wax ne la khataba allah ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabawu fi sa'ati al-usra yalla ni jegal na yeenati bi topatuma ko benn bakkar jegal na muhajirin ni topatuma len benn bakkar way jegal na ñi nga xamne ñoy lan sari topatuma len benn bakkar xam nga ne solo señ mandal lu reey reey ko jara ñaan ba ko yalla topatul benn bakkar xam nga dëgg do adina dina tay way su dund ak akhira dina tay motax señ touba bu mu ñëwé nak mo ne man fofu la jaare fi sambo motax kon genn ga señ touba ko ñaanon moy genn batin ci topo motax señ touba wax ne mo yow sama borom ya rabbi tumani liman hajaru walil ladina nasaru wa sabaru señ touba li wax ne yow yalla ma ngi lay ñaan sama genn gi nga xam dama ko genn ci fekk ya rasulullah ma ngi lay ñaan nga boole ma ci nga xam ni dañu gadda yo do boole ma ci nga xam ni moy lan sar yi nga xam ni ño gata wu won wa makkatul mukarram señ touba yi mu ci lolu mu leralat ba tay na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni ñi gën ci nit ñi señ touba fofu lay taxaw ñi gën ci nit ñi ñoy ñan yaronte bi neena khayrukum khayru nasiqatu ki gën ci nit ñi moy ki leen di leggey lolu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moko xni xadi fofu la señ bi di jël fenen bi ci tegu modi khayru nasi anfa'uhum linas ci gën ci nit ñi moy kan ki leen ëppal jëriñ ki jëriñ nit ñi moom mo gën ci motax serigne touba ñu ñëw mu jël ñaar yu yëpp motax mu boole ko ci bindu mu wax ne akhdumu abdahu ibnu abdillah nawi nafi aqrab wahidabi man day man serigne touba ba ngi fas yene lekkeyal jaamu suñu borom bi nga xamne mom la yalla wax ni subhanahu wa ta'ala bi abdihi fakir lekkeyal bu ngeen ko xamul moy doomu abdallah ci li tax ma yene ko liggey dama fas yene jeri kep kuma jege man serigne touba kep kuma sori kon lolu jara baye xel kep kuma jege kon serigne touba liggey bi yamul ci mbokam kessa way liggey bi ku ko sori yep tay wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah mo taxone mu ñaan suñu borom ne ko yow ya sama bay ñaan nang ma defal ma doon pek ci kep ku wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah mu wax ne wa bashir zawi islam turran bi awbati yow ya sama bay ñaan yal nang ma defal ma doon mbekte kep ko xamne julit la nak yalla dafa wax ci alquran wa bashiril mu'minin yalla neena yow yonent bi den begal julit ak julit des day begal ken waru ko titel ki ñi titel ak ko xop kay moy yefer bi ki ñi titel diko xop moy ki nga xamne day bokale yalla way ak julit bu nango tebu ci siratul mustaqim koku dañ koy begal ne ko aljana ngi ni di la xaar dañ koy begal ne ko khurul ayni ngi di la xaar motax nak nga
ci nga la ma serigne touba bi ñëwé nak mo la xassay ci yi nga xamantene mom na la xassay fu fasiyene doon ci gën ci nit ñi way ci gën ci nit ki moy ci amal nit ñi jëri ci gën ci nit ñi moy ki nga xamne mo fasiyene leggeyal nit ñi kon loolu lu jara baye xat waye nak ci ban an ci anam sant suñu borom sant suñu borom ci lan lu neex dede serigne bi neena man ma ngi sant suñu borom ci nattu yi nga xamne yalla tek nako sama kanam nga xamne nattu yoy ñomay xaar nattu yoy nak nattu la yo xamne ndax ñu fatte ne yoonte bi sallallahu alaihi wasallam dafa waxon ni ki gëna top ay nattu ci nit ni moy yoonte bu jalle nak moy ñi nga xamne moy ñu ñi ci teggu ak ñi ci teggu non la ko yoonte bi sallallahu alaihi wasallam waxe kon mo tax nga gis ña nga xamne nak ño liggey l'islam ci bopam dañu jaayante won kon jaayante lu am solo la ci dine l'islam mo tax serigne touba di wax ni innal ladina bayu rasul ak bayu jalil kon serigne touba ngi wax ni ñi nga xamne dañu jaayante won ak numu gati ak yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam lañu xamne ñoo dañu jaayante ak suma borom ak suma borom kon jaayante lu am solo la jaayante lu am dayo la ci l'islam la hadra bi allah an al mu'minin iz yubayi'una tahta shajara niko al qur'an al karim waxe kon nak lola motax serigne touba momi tam jaayante mu wax ne bayatu fi shahri al awwal fi shahri rabi al awwal serigne touba nga wax ne may jaayante na ak suñu borom ci wéru gamu gi nga xamni mom la yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam fi adina serigne touba wax batay bayatu khayran mursalina zahira nawi hijratin wa nasrin tasya serigne touba nga wax ne jaayante na ak suñu borom waye xamne damay gaday ñu genn ma ci sama dëkk bi yobbu ma ci dëkk yu sore sore waye nak ma am yene nako muhajiri nak defa won ci maka gaday ci ni kër nona la am yene waye na nan saari defa ñoom itam gatt na ñu seen bokku ci yoy nga xamne dañuy wax la ilaha illallah man tam non da ko fasiyene and ak ñoo kon lola lu jara baye xel kon nak jaayante ga ngogu ci liggeel rasul sallallahu alaihi wasallam nga xamne ak ku nek war nako bayyi xel bu baakha ba ndax lolu moy lamal l'islam nga xam ngeen ni l'islam ci jaayante la taxawé motax serigne touba wax na innal ladina bayyi rasul bi khidmatin hatta ya'u jalil serigne touba ne ñi nga xamne dañu jaayante won ak yonenti waye ñi jaayante ngir liggeel l'islam ngir liggeel julit ni ñoña jaayante nañu ki nga xamne moy yalla ko mag ko ñoña ñoño taxawal l'islam ñoña taxawal l'islam nak kenn waru len bayyi xel muy ahlu badri ta bañi jaayante ak yonentu sallallahu alaihi wasallam di joxe sen bakkan di joxe sen alal ñang ko def ci wéru koor wo xamne mi ngi tollu won fukki fan ak juroom ñaar ci wéru koor ñu gañu yéfer yo xamne ay jundi lañ ñom ñu doonon ci ay ñetti témer ak yu mel non kon l'islam taxaw na taxaway bu mel non kon l'islam kep ku fi ñew na fas yene liggéey l'islam comme ay nattu ba nañu taxaw say def ak kanam nattu yoy nak mom la serigne touba wax wal tughnini ya nafi'i bi shukri an sabri aw hilmi wa kulli makri serigne touba daal di wax ne yow yaa man nak liggéey bi nga xam mom lay liggéey duma jël muñ tek fi duma jël newet tek fi waye fexé ne fexé yépp dama jël sant ci bopam tek ko sama digënté ak nattu yoy kon serigne touba sant la liggéey do la tax mom la liggéey waye liggéey yi ko ci liggéey tuddé xitma xitma nak dafa am ngariñ do ba doomu adam kon war na ko bayyi xel ci hadith yi nga xamne mom la leen waxon legi khayru nasi anfa'ahum linnas yonte bi lolo la wax ki gën ci nit ni moy ki leen appal ngari ki gën ci nit ni khayru nasi qadimuhum ki gën ci nit ni moy ki nga xamne moy ki leen di liggeyal motax nak kon nga bayyi xel ne kon liggeyal l'islam ci bopam dafa don lu reere tax yonte bi dafa wax sallallahu alaihi wa sallam ma min shay'in ahabbu ila allah ta'ala min idkhal surur ala akhika almuslim amul lenn lu gëna reey ci sunu borom am benn jëf bu gëna reey ci sunu borom lu dul nga tabal mbekté ci sa xol mbokk julit kon loolu lu jara bayyi xel la kon motax bu ñu ñëwé nak ci xitma xitma loolu lay firi modi jotti li ngari ci sa mbokk julit te def ko ngir yalla te ci sa ko ngeerum sunu borom kon ko xamul won xitma loolu lay jëri moy lo xamne ngir yalla tax nga diko def nonu ko defé yow señ manda fofu ci dëkk bi nonu ko defé ak señ alhaji bu jek ni ngi koy defé ak sunu serigne souba sos nga xam ñu nek ci dëkk bi nga xam yalla kesse tax ngay def waye na ngeerumu yalla rek mo tax bi ngay def ngay def kon nak mo tax serigne touba wax ne al khiyam serigne touba dafa wax ne bu do ton di adina lima fi soxlu lepp lawla khidma wa masalih al ibad ma bitu fi dunya laylatan wahida serigne touba dafa ne bu do ndu liggey yel xetu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi ak fasiyene taxaw ci jaamu yalla bu sen ne
neena soxlawuma ci adina di fi fanan genn guddi kesse sax soxlawuma ko man Serigne Touba kon gis nga xit man nim ñoree won Serigne Touba mu royon ci mom lool motax Serigne Touba nak liggey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mu amon ci ak jagle jagle gogo nak yent bi moko may ndax yalla moy may yalla mi nga xamne mo may iblis mo am katan ba man fe dess ba yomal xiyam di jax jaxal nit ñi di yaq nit ñi doole ci mu amon yalla momit amna doole ci mu may ab walu bo xamne momitam nono iblis amé doole yalla may ko ak ba bi momit ba amé doole kon ku gëm ne doole iblis amna doole war nga gëm ne yalla amna doole bu mo vité bu mo joxe goor yalla ko mak ku mel ni Serigne Touba lu gën motax Serigne Touba li fu bindam la dafa wax rama rasulullah min ilahi kauni qadima wa abdullah Serigne Touba neena yalla dem ba ci sunu borom ne yow yalla ma ngi lay ñaan nak ma defal ni ahmadou bamba mi mu doon khadim rasul mi may liggeyam lolu kon xam nga ak jagle la du ñep ñokoy am Serigne Touba ne jagle lay di moy laraat ba tay yalla ma tudde yow Serigne Touba khadim rasul mu bind wax ne samaytani qatan bi abdikal khadim kon lora di bayiko xel bu baax tuddu Serigne bi la ba tay motax Serigne bi bako yalla defey yalla nangu ko jëfam yépp tabal ko ci jëfi sahaba yi motax Serigne bi bind ba tay khidami fi khidami sah ñena sama liggey bi nga xamne mom la doon liggey yalla daf mako tabalal ci liggey yi sahaba yi nga xamne yalla da len nangul sel dem kon nak Serigne Touba ngi ni di genn genn gogu nak ci kanamu ay natu la motax mu ne xarit bi waxul ni genn len ma dafa wax ne xarit bi mon na genn yow ma sab ci bisu samedi samina asar 18 li khidmatil muqtar pour le dire rasul sallallahu alaihi wasallam fi shahri safar bu ko waxe nak moy liggey l'islam fi shahri safar ci wer wi nga xamne mom lañu tollu tay moy safar kon bo xolé baat bi nga xamne moy 18 lettre bi wax 18 moy 90 moy 18 18 dafa tollu suru yalla bu ñu wax hayu hayu boko don hisab yaagi ten la haagi mi ngi don 8 boko bolé moy 18 kon 18 bobu mo tollu suru yalla wi kon nga xol Serigne Touba kon lam don liggey suñu borom da fay dund motax magalu to ba ak mu jot rek mu rom bi ak mu jot mu gëna neex mu rom bi ak mu jot nit ñi gëna dugg ci yoonu Serigne Touba bi ndax la ndax l'islam sallallahu alaihi wasallam iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasi yadkhuluna fi dinillahi afwaja la yalla waxal yaa tibbi nit ñi dañuy dugg ci diine l'islam du yok rek way do suñu delu ci taw Serigne Touba nak buy dekkel rasul sallallahu alaihi wasallam da am ci ndombal tank bu ñu tudde khadim rasul momitam ko potem bi barka delu ginaaw wotam bi da fay jëm ci kanam motax nga degg talib bi mu ruci di wax ne wota Serigne Touba ak mo tank ginaaw tank kanam rek la kon loolu jara baye xel motax Serigne Touba nak liggey bi mu def ko ci shukru waye batay moné sama daraja di gëna kawé man Serigne Touba modi doon jaamu ko to yalla ne ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam doone won waye ñaarël bi moy doon ci koy liggéeyal motax mo bindé wax né daraja ci kawni abdullah khadima abdihi ibn abdullah sama daraja man Serigne Touba moy lan modi doon jaamu ko to yalla Serigne Touba néna jaamo na yalla ci wét gu né motax nga gis biro ba sam ndarba mu julli fa nga gis da kaw ci jëf mu julli fa kon Serigne Touba ngi nonu fi tolé yalla jaral non ko bakkanam bi mo taxone mu wax ne bi'atu siwal islam bil islam wa ghibtu ghaniman bila malam Serigne Touba gennam gi na xamone ne ndam la ci am motax kero bu muy genn ma nga jox téré khaside ko xamne mi ngi tuddu asiru ma al abrar sayda asiru man ko jox ben mbok bo xamne ahmad njay ma bi mom da ko jox fofu ci ndar ne ko nak li sama sédel la sama digërté ak yow ma ngi dem liggéey rasulullah way ma ngi dellu ci wat way di nga bok ci ñepp ñi may sédel ndax ñaan na sama borom bu mu la fi fat ba mu dellu ci wat ndax lañ nga sédel ma kon loolu li jara baye xel la kon nak liggéey Serigne Touba bi fi tollu Serigne bi da ko bindal bopam Serigne bi dim ko bindal bopam modi wo nañ ko ba ngay joggé mbacké bari wara tambalé ñom jéewal mu joggé jéewal wara ñew fu ñuy wax seen wi mu joggé seen wi wara jëw Dakaru Dakaru mu wara dem Conakry Conakry mu wara dem Karambassa Karambassa mu wara dem Dawme Dawme mu wara fa joggé fi tollu dem fu ñuy wax Libreville mu joggé wara joggé Libreville dem fi nga xamné fofu la ñuy wax Mayomba mu wara fa joggé dem fu ñuy wax deug bi fatte nako dem na fa ziaré nako dina ko fatali ci bir waxtan lolu lepp nak buñ koy waxit lu ci lu serigne bi bindal bopam la serigne bi dafa bind wax ne ayyan saminillahu inda jewali iblis izna daytu ko bi yawali iblis mako fa don fexé ak toba bi nga xamne ño fa don fexé serigne bi woko fa convaincre ko kon fofu la tambalé lolu bindu serigne bi le neena kon iblis persona fofu ci jewal bañ ma fa wowe benen bi ci teggu serigne bi neena nafa li ghayrillahu fi ndari nafa li ghayrillahu khabb fi ndari bi ahli badr al usul qadari serigne bi neena ci bopam biro bañuy wax ndar barab bañuy wax ndar gouverneur bu doy war ne kon fa neena ci bopam yalla dakal na ma ci ndar ci barke ahlu badr ñi nga xamne ño
xéxalon l'islam yalla bolé mo won ak ñom ci dima wottu dima saamu man serigne touba motax na serigne touba ci mbindum mo wax né bamay dem di liggéey rasulullah amna ñuma andalon ñan la andal alquranul karim ñan la andalon rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñan la andalon sahaba yi ridwanullahi ta'ala alaihi wasallam mo waxalat bopam né kat bamay dem it and nak ahlu badr té lool lepp mbindu serigne bi dem ngi wax né fi ci ndar nak ñan ñoma aaron ci ndar ndar xam ngeen né tangon nak ak gaynde nga fa won ko ci boré won ak serigne gayne gi dafa ñew ba ci serigne mu sukk tok nank melni dara xewul da dañu xifalon gayne gi jëy yo yëpp jaar na ak yeneen ak yeneen yo xamni ci biro ba ci ndar la xew motax serigne bi bindu ne nafa li ghayrillahu khablu fi ndari bi ahli badrin usudu kadari serigne bi waxon na ne fi tollu rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri hina adur serigne bi neena bi may dem ci geej ma ngi and ak alquranul karim bi may dem ci geej ma ngi and ak rasul sallallahu alaihi wasallam bi may dem ci geej ma ngi and ak sahabam ñu tedd yoy serigne bi waxal ne batay nak qultu wa rifqati rijalu badr man ma waxal man serigne touba ne kat ñi ma andalon batay ahlu badr ci nañ bok kon ñoñu ku liwtu ak ñom ci walu diine l'islam xam ngeen ne yalla ay soldaram kenn du len daan way ñolay daan way nday jundana la xubul ghalibun lool la yalla wax samay soldaru ngay daan kenn du len daan kenn ci soldaru yalla corona ngi ni di tok kenn mënu ko daan mom moy daan nit motax serigne bi joge na fofu ci ndar ma nga wori fofu ci ndar bis bo xamantene mom lañu alxamis yekti dakaru ci takusan ji ba timis ci bëgg jot serigne baangi japp dañ koy jox ndogu serigne bi ñu duggal ko ci kasso bo xamne doyna war lool ci fo xamne dañ fa daj ay pont def ko nit bo xamne ci duggal serigne bi dañ ko doon buux da xaju ci won ndax ñoko jublu won pour mëna fat serigne bi serigne bi dind ba tay wax ne nafa li ghayrillahu fi dakaru kul azal li jarahu makaru serigne bi neen lañ ma doon taxé ci dakar dekk bobu ñuy wax dakaru serigne bi neena suñu borom soyal na seen naal bamu jeex serigne bi neena mi ngi déparé fofu nak wara dugg ci gal gi nak dem ci geej ci déparé ñoom dem gabon way ñu wara jaafu bari serigne bi neena son borom dalal na sama xel neema kat la nga xamne yow yaay liggey kat rasul sallallahu alaihi wasallam muy bindu serigne bi mu ne allamani rahmanu fi safina bian tani qadimu fi madina yalla xamal na ma ci bir gal gi bi ñu tapé ne man mi di dem de may yor drapeau di sam bi nga xamne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di debbe ci nango doon khadim rasul bi nga xamne mom lay def ak mom serigne touba joge na fofu waxtu julli jotna garal nañ ko ci gar bi nak ndax fi tol ay borom xam xam yo xamne ci ñom dañu doyor wa nenañ serigne bi kat ngir ñu mëna jot ci mom ci ñu am ci mom fek fatul waxtu sama borom bi fek moyul yalla duñ mëna ci mom dara mo taxon na bu waxtu julli joté nak ñu ne ko bu julli ci sama gal gi ñom mom sama gal joxun ñu la ci ndigal te jaamu katu yalla deug deug nañ du toñ yalla te du toñ morom nit serigne bi ci lay wacc ci geej ci julli ba nopi andata ñom te di gëna yému bi serigne bi doon tuddi bu jëkëté bopom ne sami allah liman khamal jëni yëpp dañuy gënëndo bu sujjoon ci jëni yëpp dañuy gënëndo sujjoon and ak mom kon loolu kéman sunu borom la won way ci tuba lu def ko won kéman serigne bi ma nga fa joggé and ak ñom ci konakiri motax serigne bi wax ne barra anillahu lada konakiri min kulli jalibin ila manakiri ilal manakiri kon di lepp bindu serigne bi la neena yalla setal na mo wi ci dekk bu ñu wax konakiri ci konakiri gine lepp lo xamantene fi tollu taxé kat bu mag bi ci bopam daf ma ko do fexel mu ibtis bu mag ba ak ino ak mbokam kon nak serigne bi joggé na fofu ma ngay jëm ci rew mo xamne mom lañ wax côte d'ivoire batay mo ne azhaba anillahu fi karam basa khabbu mubarizi wa anni qalbasa serigne bi neena yalla dañal na ci man ci dekk bu ñu wax karambasa ñi nga xam dañu lewto ak man waye nak ñu mujj daw ndax iblis mo leen gemmon di lan xalaat lo ay xalaat yu doy wa kon nak serigne bi joge na fofu ma nga dem fu ñu wax kaawu mi ci bene serigne bi wax ne ta'ani yarhamu inda dawmi lahu bima aghna ani tasawmi ne na yalla defal na ma ndam lu reey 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 ci wooma ci dekk bu ñu wax kaawu mi nga lo xamantene fi tollu yalla waxale wu ko ma ndax jox ma ci ñeeku reey reey serigne bi joge na fofu nak yegg na fu ñu wax liberbil ñu koy wax liberbol serigne bi ci mbindam batay mo ne yassar lil munalaga li berwali man khada li ma gaba an kulli wali neena nak fek na fa ay toona yu dul jeex xam ngeen ne juma juma de nga xamne xam nañ mo yobbu won ci bopom ni tudde ko montagne sent dañ fa takkon serigne bi wut fukki soldat ak ñaar ak xiyat du muy fukk ak ñet ñu dal di commencer di wax 3 2 1 0 ñu dal di tirer ba ñu tirer ñoom ñu doon tirer bal bi mo wërbeutiku ñu dal di fa loolu def nañ ko ma serigne touba te dañ ko yew ci benn garab bam ne ngod ñu tire ko nga xamne batay barab bobu ñing koy ziaré fofu nañu def juma ba nga xamne mom nañu rafaté le serigne touba ci barab bobu kon serigne bi joge na fofu batay ma ngay dem fu ñu wax mayo ba serigne bi def na mayo ba lu ñu wax juroomi at ba mu nekkon ci mayo ma nak dekk bu doy war la ndax ci wéti geejgu la mu bari won ay jinné yu doy war jinné yu soxor ñu yobbon fa serigne fogg na bu ñu ko fa bayyi ak pire bu tuté rek serigne bi jinné dañ ko fa gagal par jinné jëppul ci mom motax serigne touba bind wax ne batay saqa li ghayrillahu fi ma yubba ma sa'a qalbi wa a'la al janba ma yom man fofu la serigne bi dafa as ñaka su tuti so xamne dafa bëggon waxtu julli jotté mu di fi jull ñu
buñ ko defé ci dëkk afrika yi jël sa bant wala say xéer nga def jakk bu ndaw non nga xam dina mëna jël da nayin wala sen nit ñu mëna ci jull tuba bi ñew sem ci bant ya di sanni xéer ya saw ci jakk yo sëriñ tuba bobu ci bopam sëriñ bi motax mu né sa xadi khairillahu fi ma yoba ma yoba moy ma yoba fofu def ko sori sori da sëriñ bi def na fa ci juroom ñetti at ci nak yu metti metti ma sa aqalti wa ala janba neena lama fa naqari won yeb yalla fajal namako yalla neen di nga am juma yo xamne kenn dootu ko sanne ci bi fi ci bo ñew ci sa dekk bi kon loolu lu jara baye xel na sëriñ bi joge fofu dem na dekk bo xamne ñu ngi wax lambarene moy lama len waxon dina ko fatte ci lambarene la tut lak bañ fay lak moy galwa motax sëriñ bi wax ne lillahi qad wasaltu inda galwa wasanani amaya jurul balwa kon li nit lu sëriñ bi la ñu baye ko xel bu baax li lepp da sëriñ bi doon netti li ci ay jaar jaaram nak yu metti yoy nga xamne sëriñ tuba da ko nang wote ci sant suñu borom nak mo taxon dang mo xamal talibé nénéne nak ba nga xamantene xamna né dina déllu ci mune sama tukki bi bayina sama kër bayina sama njabo way gis tam jaral na mako mo tax mo né bi xatu ci wal islam bi islami wa hibu ghaniman bila malabi jayna lepp islam islam jaral na ma sama kër jaral na ma sama njabo jaral na ma sama bakkan jaral na ma sama mom réew kon loolu taxon sëriñ tuba genn nak ci biti ku tollu ci juroom ñaari at yo xamné sané ko juroom benn wéx wala juroom ñaari wéx kon sëriñ tuba gi non kon xidma gogu ci bopam dafa donon garab bo xamantene da ko bëggoon pour mëna xettali xettu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xam ngeen ni l'islam ku ci ngoy yor rek moy bo mu yalla gi nga xamne ku bëgg taxé aduna ak alakhirah ci ngay ngoy sëriñ tuba bëggoon xettali ay nitam mo taxon wuy ko to olof bi nekk bu du ton tukki bi olof nasradu te kon billahi yépp dem ni raal neena bu do tukki sëriñ tuba bi olof yépp nañ nasradu do fay katé ñu nasaraan doon ñu wéddi yalla ñu nasaraan doon ñoo xamne dañuy ba mu jeex waye nak neena tukki sëriñ bi gacce nga daal bo tax sëriñ tuba wax ne sama tukki bu ngeen xamul na sirru bi nekk ci biir dina leen ko wax mu ne sababu ghaibati anna allah arada an anala min wijaha wa akuna shafi'an li qawmi wa akuna qadim fi taw sama tukki bi yalla dafa bëggoon na jox garaat bu reuy mom la abou mohammed kunti ci ndiasan waxo neena ban garaat fi tol moy garaatu khadim rasul dara ja ju kawé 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 mëna xéttu di dooma adamay waye ba tayit mëna ramu nit ñi waye ba tayit mëna doon kuy sant yaronte bi sallallahu alaihi wasallam sama ciiru dund kon na mu doon khadim rasul moy tour bi gënal serigne touba ci tour yëpp liggéey kat rasul sallallahu alaihi wasallam kon nak mbokk yi nga xamne ñoo ñi dëgg kon nak xitma dafa doon lu reuy mu doon garaat reuy reuy motax nak serigne touba xamal ñu ne parce que xitma dafa ay ndari bokku na ci ndari yi nga xamne dafa nekk ci xitma modi kep ko xamne da ngay liggeeyal li ñu tuddé xitma da ngay doon ci gën ci nit ñi motax doyna sax hadith bi yonenti bo khairu nasi qadim kep ko xamne da ngay liggé gor yalla ku baax doon kuy xitma l'islam kuy xitma yonenti bi ki xitma julit ñi neena sa fekk da fay dañ ba mu jeex nit ñi bëggal motax sëriñ bi wax ni khidmatu hanil uyuba asaba wa istiqamatu wa safwan wa haba kon xitma nga nonu nga xol li ci nekk ci ay ndari kenn mënu ko wañ jar yu dul jeex nga xamne bok ko ni ci jar yi ba tay modi ki nga xamne day xetba l'islam foko fek ñu ngi liggey ñi nga xamne ñoy top ci gëdam dañuy bëggal motax serigne touba wax ne wajjal qulubana ala tawadudi bila tanazuhin wala tahasud ñi liggey l'islam ci bopam di liggey ni yalla di liggey rasul sallallahu alaihi wasallam xol ñi nga xamne ñoy bok ci liggey ba addi and ak ñom ci liggey ba seen xol dañuy bëggal te dañuy am jofel seen biir kon nak bokku ni ci ba tay kep ko xamne da ngay liggey l'islam di liggey rasul sallallahu alaihi wasallam la da wor ni sa xol da fay set bit do iñan do soxor da ngay don nit ko wax bu yene ñepp jaam motax alquran wax ne yawma la yaqaf malu wala banu illa man ata allah bi qalbin sadid kon motax bu ñewé nak ci biru xitma ba tay xitma da wara nit bu yomal xiyamé yalla dina yabal ndaw bo xamne day wax ni demal ndaw wo mi nga xam dañu nekkon ci adina doon liggey l'islam motax serigne touba bind wax ne wa kaaba dal wara al jawa wal ufa la da munadin aina akhdul khitma lil muslimina fa ajabu ajmain fa yumaruna min jinani musra serigne nen bu yomal xiyam ba nit ñi jaxle ñu wacce jant bi ba mu bop yuuru nit ñi di wax nit ñi jaxle ñi seen ñak dem ba nga xam da leen di mu ñi dem ba laf ci ñi mu toll seen ku nekk ci jaxle neena yalla dafa yabal ndaw ne ko demal nga wo ñi nga xam ne ñoo ñoo doon liggey julit motax na liggey julit mu doon liggey bu reey reey bu liggey bu tuti kon ci liggey julit ni rek na la woor nga am ndam ëllëg yu mal xiyam motax serigne touba ci ñaanam mu ne yow yalla ma ngi lay ñaan yalla nañ ñu xir ak samay talib ak samay soppi fepp ci ñi nañ ñi liggey l'islam motax serigne touba bi di wax ne wa aghrina ya rabbana bil khidma lil muslimin abadan wa rahma kon na khidma ngi non serigne touba ñaan ko ndax yow yalla yalla nañ ci xir samay talib serigne touba wax ne kep ku may liggey ndax man liggey l'islam may liggey kep kuy
yalla kep kuma kuma ñew ziar ci rek do yalla yalla nang ko digg ay bakkar kon bakkar lu jara moytu la ya bakkar jarna tax ndike kon xitma bi do ci digge kon kep ko xitma ko ko nek rek yalla dina debbi fu mu fa ndike ay bakkar serigne baangi ñaan ba tay waxti xawaay ya dina daal ci xitma ki wax ak lox ma ra yalla neena serigne touba neena do yalla ma ngi lay ñaan kep kuma ko tax ci dima diggeel ma ngi lay ñaan nang ko may dimi wuti adina ak alakhir nang ko fajal nang ko fajal yitte ak soxla adina ak alakhir kon loola mbokk yi lu jara bayyi xel la motax serigne touba ba tay mu ñaan yow yalla na xam nañ ni liggey bu nek xet ma mën ta jax bu ko taxol jabul motax mu ñaan wax ni yalla ya muqallibal qulubi qallib qulubana ala uyub yalla sikki nek ci sunu xol yalla nang ko genn ndax sunu liggey mëna xet xam ngeen na xol bu fete liggey mëna dem xol bu tilime dara du tilime kon nak yalla nañu yalla musal ci xol bu tilime motax mbokk yi ngir jeexal rek xam na waxtu wi bari na ngir jeexal rek ma dinkat mbokk yi ñu xamne kat fiñu tollu xet ba kat kon bari na façon waye nak bari na manen kenn ku nekk na nga mëna ci keen gi xet ci xam xam nako jamono yi señ dam abdou rahman doon defé jël alquranul karim señ touba tagat ko yer ko mu jangal doomu rek ya ci jabot mi nga xam nonu lay xet ma amé yi am do xamne da ci liggé ni ko mam cheikh ibrahima fall doon defé mom itam yoron dara jo xamne da ci doon tagat ay nit kon xet ma lima bëgg waxé ni ko bari ay xéer jéngi xet ma ci wajuro jéngi xet ma ci joxé jéngi xet ma ci boole julit ni jéngi xet ma ci fajj aaju julit ni jéngi xet ma ci wax lu baax jéngi xet ma kon xet ma du jeex to du jeex bu ko façon xet ma dafa bari nak te lepp xet ma la kon nak yalla nañu yalla xaar ci lepp lu yaq suñu liggéey te yalla nañu yalla xiir ci liggéey l'islam tay man nga kon buñu guddal kon ñoo ngi yëmal ci suñu kaddu inshallah da am lo xamne bëgg na ko ko leer lu ci wàll di ma doon wax do xamne ci ndem na do xamne bi ku baax mën naa waxaat ndax dama koo tënk rek pour ñu mën a am tuuti loo xam ne bu ñu waxatee ci sëriñ bi ñu mel nañ ñu xam lan moo waroon a génn sëriñ bi ñu xam ne kon l'islam moo taxoon mu génn moo tax nag mu ne ku ko xamut maa ngay ñaan ca gabam yow yàlla rek nag maa ngi lay ñaan bu ma dellu see gabam sama dellu si yàlla doon texe képp ku doon wax laa ilaha illallah yow yàlla bu ma dellu see képp ku naroon a dugg sawara yow yàlla yàlla na dugg sa ci sawar mu doon naan bind sëriñ bi mu wax ne ij al rujoon ila qawmi saadatana wal takina yawma jafi khalqin irada yow yàlla sama ñibbi si bii la doon ndamal l'islam sama ñibbi si bii la doon xett ni xeetu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu taxit fii ak fa ñu jëm sama ñibbi si bii yàlla musal nit ñi defal leen l'islam bu rafet bu ñu mucc ci sawara na iblis iblis amee doole te yàlla daa ko may jooju doole yàlla na yàlla mais yàlla moo may loolu cheikh ahmadou bamba góor yàlla yi nga xam ne dañuy liggéey l'islam ñoom itam te képp ko ànd ak ñoom it ñoom itam mën a kon rek xaar yi gis moom kon nag ñoo ngi yemale fi suñu kàddu suñ sëriñ mandalum el hadj mandalum di sant mbokk yi ñuy déglu yëpp bàyyi wuñu kenn rawatina waa sénégal bi yooyu ak ñëpp ñoo xam ne dañu wax laa ilaha illallah muhammadou rasulullah wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa baraka waaleykum salaam jërëjëf yàlla yàlla fayam cheikhou ahmed bamba amin waxtaan gi neex na waxtaan gi neex na amin kaay bi nga soxlaa nga bàyyi nelaw yi bàyyi njaboot yi ñëw nit ñi ci yow di la ñaanal wax la ne waa bàyyi fi la sëñ Moutalla Mbacke bàyyi woon ba tey yaang ca waaye fi ma moor bi séntu tamit xam nañ ne yaang ci waaw sëñ ma moor lim bëgg ci yow yëpp xam nañ ne yaang ci jërëjëf Dabo yàlla fay la yàlla yàlla dimbale la amin.